xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Omar Sow di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu yëkkate woon ay kàddu daal di wax que ne daa xam koo xam ne day liggéey ci magistrature bi ci réew mi di Sénégal te kookee moom moo ko daal di wax que ne Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de la justice ci liñ ko convoqué woon ci haute cour de justice avant muy ñëw sax lañ xamoon que ne dañ ko daal di takkal ak bracelet électronique ndax ne magistrat yu daal di nekk foofee dañ ko bëggoon a punir ci lu mu fi daal di andi ay bracelet électronique te ne loolee moom moo sababoon ñu daal di koy takkal ak bracelet électronique ba noppi daal di koy assigné sous résidence li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Omar Sow ñu téewoon ko daal di koy tëj ci kaso bi si loolee nag kookee di Omar Sow le 18 juin bi ñu génn lañ amaloon akub àtte jëmale ko ci procès am ci kàddoom yooyee mu yëkkati woon te mu nekkoon ay kàddu diffamation te li ni mel sababoon procureur de la république daal di autosaisir ci procès boobee nag kookee di Alioune Sow dañ ko daal di tëj 6 mois de prison avec sursis maanaam juróom benn weeru kaso yi nga xam ne du ko daal di tëdd waaye benn weer bi rek lay daal di tëdd kookee di Alioune Sow nag ginnaaw ba mu purgé penam ba noppi démb lañ ko daal di soog a libéré ngir mu dem daal di ñibbi waaye nag kookee di Alioune Sow démb ginnaaw bañ ko libéré avant sax muy àgg këram la daal di amal akub live fam daal di xamal sénégalais yi que ne jàmbaarloo bu mu nekk di jàmmaarloo régime bu bees bi jógewu ci centimètre te ne bu nekkee dañ ko tëj lu tolloog 100 fois ci réewu Sénégal li ni mel du tee mu continuer di àddu ci ëtti politique bi di ci wax xalaatam même bu fekkee ne gis-gis yi nga xam ne day koy am day woroog bu parti au pouvoir te li ni mel day sabab ñu koy daal di teg loxo ci réew mi di Sénégal ne li ni mel du sabab benn yoon mu daal di reculer ne fas yéene naa daal di am taxawaay boobee ba muy sàngoo suuf ci réewu Sénégal ndax ne moom akub républicain la te ne kenn mënu koo xoqatal wala nga daal di koy xoñoñal ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.